Salam gay ma len di bege kep ko xamanteni yaangi sifur king momo bienvenue nga dal ak jamu abonné partager bëss ko rate notification bi ndax day tax vidéo bu ndugal taf ngay bok ci ñiko ñëk gis pour faté commentaire partager gay tay nak ci actualité bi nga xamanteni mo andi ciow tay moy ci digënté mollah morgun ak patriote yi mollah morgun dafa def live tay muy dal ci ki nga xamanteni modi ousmane muy alerter ousmane sonko ak ñi nga mi andal parce que dafa genn ni dafa yor ay vidéo yo xamanteni bim gisé vidéo yi mom nelawul dem gon mu tit torop mom la wax mune nak bimu gisé vidéo yi nelawul parce que ak titangé mune nak mom vidéo yi ak fata yi dafa leer nañi ak yornay audio yo xamanteni Ousmane Sonko la lol nak bimu ko waxé mais taxul nak patriote yi bayé ko ñi ngi genn am ñom ñiko ci commencé tontu di dal ci kawam diko répondre nako Macky Sall de la jënd ñi gaay ngoy wax lu nek pour les champs ñi ngi dal ci kawam nan ko na genn vidéo yi am ñu ni nak montage la mais le leer ba leer moy mola morgun genné guko ci waxagul tinako gennem duko genné mais def ni won duma genné audio yi mais mi ngi alerter gaay ni jox deglu na ay audio te gis na ay vidéo gis na ay fata mais gaay ñi ngi tal ci kawam patriote pour les champs moyun ko dara ci internet bi ñong koy tontu yu dal gaay neen ko gëmo sonko bi nga xamanteni mom dafa dem États-Unis xam nga dafa tagone ni dem États-Unis fofu lañ ko jëndé la gaay wax information yi nga xamanteni mom lañ jot gaay ne nan ko Macky Sall mo la jënd am nañu ko wax nak mais ñenn ñi dal ñu koy saga neel ko muso gëm Ousmane Sonko yow ciow rek mu lu ci dugalon mais mollah morgun dafa bettu ñu bari tay parce que affaire bi bu amé won ni sax man nga gaay neenan man nga ko dégg ci keneen kudul mollah morgun parce que mollah ñepp xam na ni jigeewul Ousmane Sonko yeen jigeey quoi mais tam information nouvelle mauvaise nouvelle bu ñewé ci Ousmane Sonko mom wër ko ñëk génné mais moko ñëk génné ba paré ni patriote la ni Ousmane Sonko moko ñor kon lool day nuru ni mbir mi dafa am lu ci laxasu quoi mais Ousmane Sonko dal gaay bari ñu koy dal ci kawam quoi am la ñoo xamanteni am mom la andal mais am na ci ñoo xamanteni andono ak mom ñen ñi nak nenañ Ousmane dafa sonu critique bu nek da koy gis gaay ngi dal ci kawam audio yek vidéo yi fur les instant mo nek rumeur bu recc ci rew mi ci nek na lo xamanteni baaxul ci rew mi quoi parce que élection yi depuis bi nga xamanteni mu ngi dugg ci 2023 ba leg rew mi cham amoko fi quoi bu waxante deug parce que jugé nañ ci accident yi ciow lu bray amana fe amat ba fiñ toll ni audio yi moy ciowli mais nañ ñaan yalla dal ñu cial ci jamm quoi parce que Ousmane Sonko mom dafa bëgg nek président 2024 mais wa patriote ñom dañu fogg ni Macky Sall daf leena baña bayyi ñu dem président pour élection 2024 mais motax ciop ciol kalankor yi nga xamanteni mu koy dal ni yépp ci ciowul aji sar li ci xagul ñu andi wat benen problème muy problème bi nga xamanteni modi audio yi ak vidéo yi nga xamanteni mom la mollah morgun wax mais mollah morgun nak waxul ni ci problème aji sar wala problème ki mais daf ni gis na ay vidéo yorna ay vidéo yo xamanteni dafa gis Ousmane Sonko jëf muy gis yorna ay fatam yo xamni dama gis muy jëf muy gis ma yor ay audio yo xamanteni da fay wax muy deg kon lolu dal leer na nañ mais patriote mom wolul na Ousmane Sonko gëm na Ousmane Sonko baniko nak ñi ci bari nenañ ko gennel vidéo yak fata yi parce que ñun xam nañ Ousmane Sonko ci wolul nañ ko ci boudé am rek montage la ñu ci bari mom lañ wax nenañ montage la ci lu ngeen fi montage dinañ ko dindi parce que ay intelligent ngeen ko sekkal lolu la patriote yi yëkëti dal ko ci ki nga xamanteni modi mollah morgun mais mollah dal en tout cas ñi ngi koy xaar fi ak suba ba xam dina genn répondre patriote yi wala dina genn
guéné vidéo yi wala fatay gaay merci beaucoup gaay abonné partager.